parrainage yi tamit mi ngi ci doon wax waaw bon ak yeneen yu bëri daal bon ñun moom maanaam yàlla baax na ba boole nañu ci commune bi ñi ngi liggéey ak moom bon léegi lu ñuy wax moom lu ñu gën a soxla mooy déjà comme maanaam nu mu demee nii ci territoire yi bon xam nga yenn oto yi fi nekk xam nga yooyu moom xam naa ne war nañ ci wax incha allah bu neexee yàlla bon am naa tamit sécurité bi comme ni ñu ko waxee tamit loolu tamit buñ ci mënee jéngu tamit loolu dina baax loolu en plus matériel yi tamit xam nga dañ koy soxla maanaam waaw pour liggéey bi luñ ci mën a jàpp rek xam nga buñ ko jàppee rek incha allah xam naa ni dina baax quoi parce que nous sommes engagés te xam naa ni moom tamit peut-être ki lay engagé waaw léegi bu engagé ñun tamit ñu nekk ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ci commune bi di liggéey ak moom bon bu ñu jàppalantee rek xam naa ni bon macha allah lu ñu bëgg si suñu commune rek mun nañ koo am quoi incha allah. waaw bon nañu xool comme si ñun ñii rek nañ ñu xool rek parce que ñun loolu mun nañ wax ni si ñun la gënoon jekk waaw te defuñu ko parce que bu dee affaire de banditisme ak lépp bon si ñun la gënoon jekk te ñun seeni mag lañ waaw am na ñu mag nag mais am na genn wàll gi ñu bëri ñun seeni mag lañ léegi bu ma sañoon nag ñoom it dañuy xool si ñun parce que gis nañu ñu ngi nii bon ñu ngi góorgóorlu bon dugg ñu si yenn yi te bu ñu sañoon tamit noonu lay demee ñoom it duñu dugg si yenn yi parce que loolu yëpp amul mujj bu rafet daal waaw amul mujj bu rafet te boo nekkee xale da ngay am jom waaw nekk xale waru la mën a tee bañ a am jom comme boo nekkee xale da nga war a am jom bon référence booy xool nga xool si sa mag yi nga xam ne ñoom am nañ jom ñu am jom mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy xëy di ko uti lu ñu am doyloo ko bu ñu amee 100 francs xam ni 100 francs la leneen lu ñu am ñu xam ne loolu la ñu am bu ko defee yàlla baax na yàlla ñëpp la fi nekkal daal nekkalu fi kenn rek nit moom da ngay gëm sa bopp comme ni ko nit ñi di waxee ba tax na sama rakk yi loolu laa leen di soññ ñu jéem a changer doxalin waaw xool le bon choix le bon chemin xam nga ñu nekk ci yàlla baax na quoi. bon lii moom maanaam dañ koy rafetlu parce que bu ñu demee ba ñu am ay site am ay bon télévision yoo xam ne dañuy ñëw xam nga di ñu jox micro ñuy wax suñuy doléance xam nga di wax suñuy jafe-jafe xam nga ak lu ñu war a defar xam nga loolu noonu maanaam day yokku rataxal diggante bi waaw ba tax na communication dafa am solo ñuy wax ni rek ñun ñëpp la daal ñun ñoo bokk xam nga ñuy def lu bon ak ñuy def lu baax ñëpp ñun ñoo bokk ay mag raq lañu xam nga comme ba tax na bu ñu sañoon daal dañuy xoolaat rek ñun ñëpp daal ñun ñoo xam ni yoon bu baax daal moom la yàlla digaale ndax loolu la wax waaw liggéey jaamu yàlla loolu moom boo ko defee rek doo sonn ci dara ci àdduna te loolu la ñu suñu borom di digal waaw ba tax na bu ma sañoon daal ñu jéem a def suñu kéemtulaay kàttan rek ba jéem a doxee noonu incha allah waaw yàlla baax na waaw yooyu di la remercier bu baax a baax waaw ci liggéey bi tamit am na solo loolu waaw di leen bàyyi ak suñu borom daal ba lépp li ngeen am rek namm ko rek waaw suñu borom matal leen ko ba mu kawe seen ñoot defal ñu ko ñun ñëpp defal ko bépp booleem jullit